waa ACAPES asalaamaaleykum waa coalition Diomaye président asalaamaaleykum tous les patriotes Sénégal maa ngi leen di nuyu du ma wax nag ci turu magi Pastef laa leen di nuyu parce que bokkuma ci donte nag Ousmane Sonko moom ci magi Pastef la ma bëgg a dugal mais maa bañ maa ngi leen di nuyu ci turu Modab di turu doomu daara yi nga xam ne ñoo nekk Pastef nga xam ne ñooy ñaan ñooy manifester ñooy waxtaan ñooy xutba ci daara yi ñooy xutba ci ñëpp ba yàlla def ñu ràññee leen instructuré ko daaw ñu ñëw di ànd ak Ousmane Sonko ñi ngi fii toog suñu njiit di Omar Bamba Diop loolu laay wax di def benn message nag mooy incha allahu koor gi dañuy koor ba noppi di mitin président Macky Sall nag dama ko gis ca dialogue ba mu naan waaye koor ku la ciy mitinal ma ne ko ñi nga àndal ñoo la dul mitinal waaye ñun dañuy mitinal Sonko ci koor gi waa léegi da ngeen di wan Macky Sall ne ko sa gaay yi ñoom duñ la mitinal ci koor waaye ñun sunuy gaay xàmmeewuñ koor xàmmeewuñ guddi xàmmeewuñ kaso Sonko rek. deuxième point bi nag doyen Habib laa koy wax président Macky Sall baye boo ñu jël santam bi dolli ci Senghor parce que dégg naa ñu ne kan moo njëkk a tas parti ci Sénégal Senghor ñu ne waat kan moo njëkk a àndale ay élection ci Sénégal ñu ne Senghor Macky Sall nag ñëw na tas na parti comme Senghor àndale élection comme Senghor mais élection yi Senghor daan def nag benn candidat moo daan am muy Senghor kese waa élection yi Macky Sall def nag benn candidat dong moo am muy Diomaye kese waaw kon nag Macky Sall mooy Senghor Macky mooy Senghor Senghor mooy Macky waaw li ci des nag ma di la ko waxaat boobu tata Mimi laa koy laaj ndax yaa nekkoon premier ministre am dégg naa président dafa jàpp élection yi ñu war a dem élection le 25 février RC yi ñëw ne ko dem élection ak waa Pastef risque la mu jël baatu risque bi lànk ne du ko liir naan crise la mais defanteeg yéen nag prix lay laaj waaw moo yey ragal gone Pastef yi heure mu ne risque la mu ñëw naan non crise la mais bi ma ñëwee ACAPES laa xam ne vraiment nag risque la ci dajeeg yéen waaw parce que nag tey jii iPhone Dubaay moom xawma fu mu nekk waaye du nelaw tey moom iPhone du nelaw gaa yi ci des yëpp duñ nelaw démb nag waxoon naa leen suñu dajee ACAPES ba noppi dama bëgg a noppal yeneen candidat yi liñ naroon a jënde essence nañ ko jënde connexion programme bi ñu vocal ko li ci des ñu live ko te bàyyee ñu terrain bi waaw waaw xam nga programme boo xam ne man démb damaa dem Radisson mais programme dañ koy wax di ko wax ba nga sonn yow mi koy déglu mais yow problème mu Sénégal yëpp nga bind 7 pages da nga koy régler waaw ku koy programme mu Sénégal 7 pages nan la koy régler ah waay nañ vocal programme bi te bàyyee ñu terrain bi. li may jeexale mooy suñu yaay yi ak suñu papa yi ak ñi ci kaw gi ñi ngi dégg rek ñu naan Diomaye su suuru élection yaa boo demee ci bureau de vote bi borom sikkim bi rek borom sikkim bi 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 waaw léegi nag bii laay mujjee tonton Girassi nee na dañ ñoo tooñ mooy tey candidat yëpp dinañ génn RTS ba mu des suñ candidat waa jour passation de service la ñuy fayu su jour boobaa benn candidat fay taxaw muy suñ candidat wasalaam